قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضروني bismillaahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar di ànd ak yéen tey seen télé bi nga xam ne mooy Madina TV di ziar xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa di xalif général yoonu murit di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te mu wér lool ba naal yu mu naal ngir liggéeyal ko tedd ki suñu borom matale ko di naka noonu lañuy ziar xalif général des Baye Fall mooy sëñ Amdi Xadi Fall maam Chérif Cheikh maam Seera Fall di ko ziar di ñaan saa borom yàggal ko lool te mu wér lool ak mboolem Baye Fall gi ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp yéen a ngi en direct seen télé Madina TV ñu ànd si tey borom xam-xam bi nga xam ne muy sëñ Modou Sarr di suñu sëriñ di suñu kilifa di borom xam-xam lool ñu war a ànd ak moom ci weeru safar gi. war ko gàttandoog màggal gi waaw war ñoo defal waxtaan gu am solo tey incha allahu rabbi kon sëñ Modou ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu di la ndokkale di ko bàyyi mu nuyoo rek bisimilah sëñ Modou. bisimilah baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdu wa shukru maa lillahi ala bni abdillahi dil bahai barke borom Tuubaa waaleykum salaam njëwriñ Ibba ñu ngi lay delloo siyaar bu wër a wër di la jox sa wàccuwaay di la ndokkeel bu baax a baax a baax a baax ci weeru mbégte bi weeru jàmm bi ak weeru xewal bi di ci ndokkeel mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag Serigne Mountakha al Bachir ñaan sa borom yàlla mu yàggal ko lool te mu ànd ak wër Serigne Murid Sadikh Serigne Murid Sadikh laa ko tuddee daa murite lool ana saa borom yàlla guddal fanam te mottali yéeneem ba lépp lu mu naan rek saa borom yàlla defal ko ci lu koy jotam te ñu ànd ko ak moom ñoo ngi leen di béggewaat bu baax comme ni mu ko waxee rek ñu ngi ci en direct ci Madina TV di am yéene ànd ak yéen ay jotaay yu amam solo yoo xamante ni day jëm ci wàllu xam-xam li ci jëkk nag mooy li nga xamante ni moom lañ dëgmal muy màggal gi di weeru safar ñu bëgg ci amal jotaay boo xamante ne dañ ciy gindi ci mbokku taalibe yi jëm ci lépp la nga xamante ni aju na ci ak lépp loo xamante ne njariñ la ci zaahiran wa baatin kon ñu wàccee foofu suñu kàddu bàyyi ba delloowaat la kàddu gi. jërëjëf sëñ Modou ñu ngi siyaaraat bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci dalal gi waaye sëñ Modou tey dañu waroon dama bëgg ñu waxtaan tey ci màggal Touba ndax boo xoolee sëñ Modou di ngi dugg ci weeru safar gi. te ñëpp xam nañ ne murit gi fi mu toll nii waaw kenn toogatul daal waaw ñëpp ngi waajal màggal gi waaye sëñ Modou ñu bëggoon xam lan moo waral màggal Touba waaw loolu. jërëjëfati Baye Ibba tubaarkàlla laaj bi day am na solo lool te am nañ ci mbégte maam màggal moom képp ku koy laajam murit maanaam da nga koy laaj loo xamante ni mbégam da caa ne ndax sëriñ bi dafa ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su bisu màggal gi ñëwee nang ma ci santale yàlla kon leeral lan mooy màggal gi ñun danañ ci sawar lool màggal gi nag dafa am sababu zahir am sababu baatin ndax li alxuraan naan huwal awwal wal aaxiru wa zaahiru wal baatin maanaam sababu zahir bi wax nañu ni sëriñ bi mu fi nekkee dafay fekk buur yi nga xam ne darajay àdduna moom moo leen ñor waaye li leen ñor itamit mooy yilif nit ñi li leen ñor mooy jaay nit ñi doole li leen ñor mooy di dox ci lépp loo xam ne day jëm ci féete nit ñi kaw loolee nag bi yàlla dogalee ñu am cër boobu yi tubaab bi bu ñëwee dafa foqarti loolu ci seen loxo kon ñoom itam ñu am ci lu leen naqari waaye amuñu pexe ndax boobu tubaab bi am na kàttan am doole am sañ-sañ ba nga xamante ni bu ko nit ñi gisaan sax dañuy jàpp ni
maanaam ay malaayka lañ ndax ragal leen, ndax tamit ñu amoon kattan lañ, amoon pexe, te saa boo wuute woon ak ñoom mën nañ laa faagaagal. léegi nag sëriñ bi saa borom yàlla def mu dikk ñoom cër yooyu ñi amoon mu tàmbalee mel ni luy jëm ci sëriñ bi, maanaam mbooloo mi di dëgmal sëriñ bi, ñuy topp sëriñ bi, ñoom ñu am xoluk fiiraange, maanaam ak xasat ak kiñaan goo xamante ne ëmbal nañ ko sëriñ bi ngir ñoom adduna ak daraja rek moo leen ñor, te tubaab bi xañ leen ko. ñu tàmbale di ruuxale sëriñ bi ak tubaab bi, maanaam di ko jaxase ak moom, ba nga xamante ni maanaam tubaab bi mujj naa def sëriñ bi noonu, woolu ko ay yooni yoon ngir mu ñëw wuyu si ko ba xam sëriñ bi li muy woote ana lan la doon. waaye comme nag ñi yàq jiitu nañ fa, kon dañuy jàpp ni sëriñ bi li ko tax a jóg mooy dafa bëgg a jàmmaarloog tubaab bi, cër yi ñu am moom mu nangu ko ci ñoom, fekk sëriñ bi loolu tax ko woon jóg. ndax inni abdullahi wa xadimi rasul, man jaamu bu yàlla laa boo xamante ne du ma jaamu ku dul yàlla, waaye du ma liggéeyal ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. lu mel noonu nag sëriñ bi bëgg na leen ko leeralal, waaye comme jotagul ndigal ci boromam ngir dem wuy ji tubaab bi, lettre yooyu yëpp da kaa gàntal. ba keroog ba mu yóndee maam Cerno mu dem wuy ji tubaab ba ca Ndar, nga xamante ne maanaam diggante maam Cerno di ñibbisi sëriñ bi jot na fi ndigalu boromam, maanaam ca Mbàkke Baari ba daal di waaj ngir mën a wuy ji tubaab bi, ngir bu ko wuyjee mun koo leeralal ana lan moo ko tax a jóg moom. waaye nag comme ruuxale nañ leen ba noppi, kon tubaab bi moom li mu jàpp mooy sëriñ bi kot ci sunu ay noon la bokk bis ni ki tey. lu mel noonu lañ wax ni mooy sababu zaahir si, ndax wax nañ ni Sàmba Lawbe maanaam daa bind leetu tubaab bi ne ko man ak Seexul Xadim bokk ñoom ña nga xamante ni ñoom nga daan néewal doole, ñoo ngi waajal te buñ ñëwee danañ la fagaagal yow ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndal. kon sëriñ bi mun nañ ni si zaahir buur yi nga xamante ne maanaam dañ fi nekkoon seen fiiraange ak seen bëgg àdduna, cër googu lañ doon bañ a ñàkk, ñoo tax ñu daal di jël sëriñ bi jaxase ko tubaab bi ba sëriñ bi jël tubaab bi jël sëriñ bi, maanaam jaar ak moom fi mu jaar ak moom yépp. kon sababu zaahir si mën nañ ni loolu yi la, sëriñ bi la ñu jaxase ak tubaab yi te defu leen waxu leen tooñu leen. bu dee nag sabab bi nga xam ne ni moom mooy sababu baatin bi, mën nañ ni mooy maanaam sëriñ bi dafa bëggoon wala sunu borom mon jox ko cër boo xamante ne musu koo jox mbindeef te dootu ko jox mbindeef, waaye itamit tegaat ci mu bëgg a am garaadu xaadimi rasul, waaye itam tegaat ci mu bëgg a xettali mbindeef yi. ndax wax naa la ko sànq, sëriñ bi fi mu fekk mbindeef yi fu tar la, jamono ju doy waar yoo xamante ne maanaam jaay doole moo fi amoon, waaye jël alalu jàmbur, waaw not nit ñi, amatuñ jàmm amatuñ salaam. sëriñ bi ci loolu la fekk nit ñi ñuy dund, ñu bëgg a gannaawal lislaam, bëgg a gannaawal lépp lu jëm ci sunu borom. sëriñ bi ñëw dernier moment, kon problème dafa am, sëriñ bi ñëwoon ngir nekk solution bi, waaye itamit xettali mbindeef yi. waaw kon résultat bi nag léegi mooy màggal gi. kon looloo tax sëriñ bi ne woon sababu gaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha. kon loolu benn wàll la, mooy daraja ji ko yàlla bëgg a jox, la minhu jaaha, da kaa bëgg a jox daraja. waaye nag wa an akuna shaafi'an li qawmi, loolu mooy lan, mooy dafa bëgg képp koo xamante ni maanaam mbindeef nga bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga daal ciy jaare mucc. beneen bi itam mu ne wa an akuna qaadiman fi daw mi, te yooyu yëpp mujj na koo am, ndax ijaal rujuan ila qawmi saadatana wal takfina yowmal jama xalqan yiraana. wax na ni maanaam sama tukki bi yow yàlla na nga ko def muy texe képp koo xamante ne maanaam bokk na ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon day mel ni loolu am na ko liikum bi kon sàmbadan wajal masriesa jawr fafarali waa misal maxaari misal maxa yéen waaw, nga xamante ni maanaam lem ci jublu mooy xeet wi, kon sëriñ bi ramm na xeet bi. beneen bi itam mooy li nga xam ne sunu borom defal na ko muy ay garaat, danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, muy maanaam may yi ko sunu borom may. ndax nee na tukki bi mu tukki kenn dootul tukki bu ñu mel, te kenn bu ko tukkee ba noppi kenn dootu ko tukki ci gannaawam. beneen bi itam mooy garaadu xaadim rasul, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. loolu wax nañ ni bi mu engagé woo ba dem ci géej bi ci la am garaat boobu. kon sabab bi am na zahir waaye am na baatin ba moom lañ doon leeral ci bayit boobu léegi. zahir sa ruuxale bi nga xamante ni tubaab bi ruuxale woon nañ ko
ak buur yi fi nekkoon ruuxale woon nañ ko ak tubaab bi loolu yi moom mooy li nga xamante ni moo sabab màggal gi. solo lool jërëjëf sëñ Modou kon baatu màggal moom ni ñu ko déggee si ni nga ko faram-fàccee day mel ni ku tedd ki daal suñ borom a namoon ci moom ngir mu màggal daal waaw noonu lañ ko mën a déggee waaye sëñ Modou baatu màggal boo ñu ci mënoon ñëwal maanaam fa mu jógee baatu màggal nga leeral ñu ko daal ngir ñu xam loolu maanaam tolluwaay cislaay gi fu mu jógee waaw ak comme ni nga ko leeralee ci lu waral màggal rek waaw baatu màggal fu mu jógee sëñ Modou. bu dee li jëm ci wàllu baatu màggal daanaka ci sunu làq ñun olof mooy jox mbir daraja jox mbir wàccuwaay yëkkati mbir ba mu kawe lool léegi nag lu tax sëriñ bi tuddee ko baatu màggal wax nañ ni màggal dafa xaw a nduroog tabaski ay mbir te sëriñ bi bëggul ñuy tudd lenn ci moom muy nduru bidaaxa muy nduru loo xam ne dañ koo créé dugal ko ci wàllu diine ndax mag ñi bi leen sëriñ bi joxee ndigalu ñuy màggal balaa ñu koy tuddee màggal ñoom da bu daan ñëw comme ni ki nii ñu ci nekkee nii ci weer wi dañ doon wax naan tabaskiwaat bi mu ngi ñëw ñoom maanaam tabaskiwaat lañ ko daan gisee te boo xoolee ci diine lislaam bariwaan na ñu doon liggéeyal yàlla mu tombe ak seen fête ñu wutal ko tur bis boobu jotee ñu di ko def léegi nag comme sëriñ bi bëggul bidaa tàbbi ci mbiram mu ne leen bu leen waxati tabaskiwaat waaye dee leen wax màggal mag ñi nag amoon nañ passeef ak xër ba nga xamante ni bu ñu amoon benn xar ci jamono yi tabaski sax dañ koy bëgg a bàyyi ba màggal ndax ñoom boobu lañ jàppee woon seen bés léegi nag sëriñ bi ci xam diineem waaye itam ci bëgg saa su ne di rafetal ak saa su ne di dëppale ay mbiram ak sunna su yonent bi mu ne na ngeen ko tuddee màggal baatu màggal kon fa mu jógee mooy sëriñ bi la mu ci jublu mooy màggal ana lan la ñuy màggal mooy li ñuy sante suñu borom. góor suñu waaw jërëjëf kon mbokk taalibe ak internet yi li leen fàttali léegi yéen a ngi en direct si chaîne bi nga xam ne mooy chaîne internet Madina TV national international ci émission xam-xam di waxtaan ci liy jëm ci màggal gi ak safar gi waaw ñu ngi ciy ànd ak sëñ Modou Sarr nga xam ne mooy borom xam-xam di suñu mbokk taalibe waaw di kontaan lool si leeral gi sëñ Modou xanaa dañuy jublu li nga xam ne mooy màggal waaw te sëñ Modou maanaam ñun ñi nga xam ne suñu jëmm yi ak suñu ku mel ni man maanaam bëgg a xam lan mooy maanaam ndaxam ku tedd gi daan na màggal ak kañ la ko digle ñun ñi nga xam ne maanaam ñooy génération bu mujj bi nga xam ne màggal am nañ empereur bu ñu ko jëlee ñun maanaam cant gi boo ñu ci mënoon leeral rek maanaam ku tedd ki moom nan la daan màggalee ak kañ la digalee màggal Tuubaa. jërëjëf sëñ Iba question bu am solo ndax li ko waral mooy mbir bu ne rawatina bu ñu sàkkoo tiyaaba balaa nga kaa def xam ko njëkk nga di ko def daal di am solo lool ndax soo ko xamulee di ko def doo ko mën a defee niñ la ko diglee te boo ko defeewul niñ la ko diglee doo ca mën a jariñu te sëriñ bi waxoon na ca tasawul sixaar nii xaram na ci mukallaf muy def benn mbir te xamul la ca sariya atte koo xam ne xamut laajut tooñ na boppam alag na boppam kon dana yàlla lool ñu xam ana naka la ñuy màggalee ak màggal gi sëriñ bi naka la ko daan defee ak kañ la ko digle loolu moom wax dëgg neex yàlla na jaadu na loolu yi lu tax ñu waxee ko noonu yi sax mooy alxuraan ba muy wax yonente bi ne ko yàlla de li mu lay digal leen rek mooy tax nga jariñ ci ñu koy def nim la ko diglee fastaqim kama umirta kon dana yàlla lool murit bi muy màggalee ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee loolu nag ca njaareem la sëriñ bi daan na màggal njëkk mu di ko yaatal waaye boobu moom danaan màggalal boppam maanaam màggal gi moom dong moo ko daan def yaataluñ ko woon ba nga xamante ni doon na ndigal ci taalibe yi ba saa su nekk ñoom ñu mun di ko defee ni ko sëriñ daan defee boobu yaatoogutoon ndax boo xoolee sëriñ bi moom màggalul ba mu amee li mu am ba noppi déedéet maanaam laata muy am li mu am ci la sant moom ba pare sëriñ bi dafa sant maanaam biñ ko waxee nattu yi ci la waaj
ngir maanaam dem ci nattu songi nattu yooyu ngir liggéeyal ci yàlla maanaam fa la tàmbalee moom di sant kon sëriñ bi demul ci géej gi ba noppi doog a sant waaye dafa sant njëkk muy dem ci nattu yi kon loolu liñ ciy jàngee mooy dafa mel ni ñun ñii rek ñëw topp ci sëriñ bi ñun bir nañu lii ñuy def ci sëriñ bi danañu ko fay bir googu mu ñu bir tax na saa su ne ñu ci sonni sëriñ bi nag moom da ko biroon ni sunu borom li nga ko dig dana ko jox ba tax moom bi mu ñëwee daa ñëkk a sant boromam laataa sax muy dem ci tukki bi keroog nag ca njaareem wax nañ ne en 1921 am na ñu ne 1922 dafa yónni Ahmadou Diaw Paxa ni ko demal woowal ma Serigne Balla Faali Dieng Serigne Balla Faali Dieng mag la yi nga xamante ne dañoo bokkoon ci ñu toppoon Serigne bi mu woowee sëñ Balla Faali Dieng Balla Faali Dieng ñëw wuy Serigne bi Serigne ne ko wool ma fere yi mu woo fere yi ñëw mu ne ko sama tukki bi ba ma ko tukkeegul amul ko tukki bu nu mel ba ma ko tukkee ba noppi itam kenn dootul tukki bi nu mel ma bëggoon nag saa bu ñëwatee na ngeen ma ci santale yàlla di dalee ci ginaar ba ci gilleem kon ndigal jim na fi mu toll nii kon sëriñ bi jox na ndigal sëñ Balla Faali Dieng jottali na ko taalibe yi kon loolu en 1922 la ca njaareem ci la sëriñ bi joxe ndigal ngir ñuy màggal wax nañ ni sëriñ Saaliw bokk na ci njëkk a tàbbal jëfam ci màggal ndax boobu toll na ci jàng mu wax nañ ni sax mu ngi tolloon ci juróom-ñaari at wala juróom-ñett ñu siyaare woon ko àddiya ab gàtt goo xamante ne mbottu la mu jël ko ne defal leen ko ci àddiya sama yaakaar gi maanaam mu def ko ci liggéeyu màggal gi waaye itamit am na ku ñuy wax sëñ Moodu Buso nga xamante ne maanaam mag la ci sëñ Mulaay Buso Mawlaaya Buso sax am na ñu koy wax moom it mag la woon bu bokkoon ci ñi daan toog ci keppaaru sëriñ bi di faral di jàngale ak a yaatal xam-xam moom moomu nag bi mu demee ci mag ji dafa bëggoon a indi ay addiya yoo xamante ne da koy jëmale ci sëriñ bi soxnaam bu tudd soxna ummi si yàlla def moom itam mu yor gàtt ak bëy mu ne moom tam dafa bëgg ñu comme addiya yi day dem ci sëriñ bi yóbbaaleel ko bëy boobu sëriñ bi muy addiya loolu nag ñu ngi ko teg ci loxoy sëñ Mawlaaya Buso bi ñu ko tegee ci loxoom mu daal di koy indil sëriñ bi mu ko indilee sëriñ bi jël gàtt boobu ne ko nang ma ko toppatool muy toppatoo gàtt gi ba bésu 18 safar dikk bi bésu 18 safar dikkee mu ne ko yóbbul ma ko ca marché ba nga wecceel ma ko ab gàtt boo xam ne xar lay doon boo ko defee nga indi ko nga defar ko ñu mun koo waajalee bés bii nga xamante ni dama ciy sant sama borom sëñ Mawlaaya Buso defee ko ni ko sëriñ bi waxee ñu daal di jël bëy ba soppi ko xar indi xar ba lewetal ko bi mu ko lewetalee ba noppi nag sëriñ bi da kaa def ñetti saam benn saam ba nee nañ soxna Anta Bali Buso lañ ko jox beneen ngir mu waajal ko ci kër gi ñu xewloo ko beneen parti ba ñu jox ko fere yi maanaam taalibe yi beneen parti ba ñu saraxe ko kon maanaam njëlbeen ba sëriñ bi mu koy digle circonstance yii la ñu màggalee woon ñoom mooy que ni maanaam lu mu mbébétoon la am na ay xewal yu dikk ñu jël xewal yooyu boobu nag digaloon na mag ñi itamit kenn ku ci ne fa nga nekk rek nga defee ko fa kenn ku ci ne fa nga ne mën nga faa màggalee maanaam mën nga faa waajal sa ay xewal boo ko waajalee ba noppi nga daal di koy yaatal loolu moom sëriñ bi digle woon na ko kon ñu déggee ci ne sëriñ bi noon yi la doon mu màggalee lenn bëggoon nañ koo xam maanaam lu waral lan mooy cant baatu cant ak dañoo di moom ci lislaam ko cant gi woote ci màggal woo ñu ci cant gi maanaam lu waral loolu waaw alhamdulilah waaw ak cant day da di lu màgg ci wàllu lislaam ndax mën nañ ni sax moo fi des ci ak jaamu yàlla ndax mbindeef bu ne yelloon na waroon na ci moom muy sant boroomam fa mu jaaree moom ci
ba mu ganee jamono ba fu mu agsi cant googu nag yàlla moo ko njëkkee ci boppam yàlla moo njëkk a sant boppam ba dara dul dara ba dara dul dara ci la yàlla sant boppam ba dara doon dara mu bind ay mbindeefam mbindeef itam wëlbatiku war koo sant ndax boo demee ci suuratul faatiha loolu la ko njëlbeenee alhamdulillahi rabbil alamin kan la ñuy sant mu ne borom mbindeef yi comme ñun ñooy mbindeef yi kon ñun itam dañoo war a sant borom mbindeef yi beneen surat ñëwaat na itamit ba mu mat juróomi surat yépp alhamdulillahi la koy tàmbalee sant boppam léegi nag cant dayeegu am ci lislaam mooy daf di jaamu yàlla boo xamante ni maanaam amul jaamu yàlla boo ñu mel moo fa ko mbooleem jaamu yàlla yi loolu li koy firndeel mooy fu mu toll nii boo santulee danga mel ni ku weddi sa borom ndax sunu borom daf ne yaa ayyuha alladina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnaakum washkurullaha in kuntum ta'budun mu ne yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen na ngeen lekk te naan ci li ma leen wërsëgal waaye ngeen sant man ndéem gëm ngeen mu waxaat ne inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura bu fekkee ni gëm ngeen sant leen boo leen santul da ngeen ma weddi wax nañ ni ci ak cant dong la sunu boroom waat ñaari waat ci benn aaya ngir wan la dayo gi ak cant am ci wàllu lislaam ñaari waat sunu boroom waat ko ngir ak màggaayu li ñuy wax ak cant la in shakartum la azidannakum mu ne bu ngeen santee danaa leen dolli kon dañ ciy gisee ni ak cant lu màgg la ci wàllu lislaam cant dafa doon loo xamante ne mbooleem xeetu jaamu yàlla yi moo ko fawxa ndax dikk na ci hadiis bu wër bu koy leeral mu wax ni ak cant xeetu jaamu yàlla la boo xamante ne ci biir xeetu jaamu yàlla yi waaye nag bu gën a kawe moo gën a kawe waaye moo gën a jafe ndax dafa ni ashkuru ibadatun min al ibadati akramaha wa ashaddaha ashkuru ak cant ibadatun jaamu yàlla la min al ibadati ci xeetu jaamu yàlla yi akramaha waaye moom day lu kawe la waaye lan wa ashaddaha waaye lu jafe la léegi nag lu tax mu ne lu kawe la mooy que ni maanaam fu mu toll nii lépp lu nit di defal yàlla bu ci jubloo sant moo gënal yàlla li nga xam ne da nga ko def te jubloo ci ak cant muy lu màgg léegi nag lu tax mu ne lu jafe la dafa ni cant googu lu néew ci mbindeef yi ñoo koy def walakinna akthara annaasi la yashkurun te waxoon na wa qalilun min ibadiya shakur jaam ñi day ñu néew ñoom ñoo ciy sant waaye tamit waxoon na qutil linsaanu ma ak fara doomu aadama day ku goree di la waaye waxaan na feneen ni iblis li nga xamante ni maanaam moom la signé contrat ak sunu borom mooy comme beewloo nga ma génnee ma ci sa nguur gi mbooleem ñi nga xamante ni sa ay jaam lañ danaa dox seen diggante ak ñu sant la way laa danaa fexe ba ñu néew ñu di la ci sant la aqudannakum ila siratal mustaqim loolu lii day iblis waxante woon na ko ak sunu borom ne ma dana taxaw gàllankoor mbindeef yépp ba duñu sant kon nga xam ne ak cant doonul loo xamante ne lu woyof la lu màgg la ndax moo gën a moo féeti kaw mboolem xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ni ñu ngi koy jaamoo sunu borom rawatina nag cant bi nga xamante ni moom la borom Tuubaa tànn xam naa sax ci biir waxtaan bi dinañ ci ñëw muy cant bi jëm ci wàllu bernde waaw dañoo faral di gis ne nit buy woote cant maanaam ci mbégte la koy wootee maanaam da ngay gis ne moom day dem ba lépp daje ci moom maanaam mosoo koo ñëw maanaam mosoo koo mën a woote ngir dundal ko waaye dañoo gis ne ku tedd ki maanaam cant gi ci nattu la ko tàmbalee waaw maanaam moom ci dem gi
suñu borom nattu yi mu ko teg maanaam ci loolu lay sant ba woote ak cant maanaam loolu boo ñu ci mënoon indi ak leeral tamit maanaam maa ko ci dugal noonu rek ngir nga mun ñu koo leeral ndax baatu cant gi dafa doon loo xam lu yéeme la daal waaw xam naa boo ñu ci mënoon indil leeral rek bisimilah li nga wax noonu de laaj bu am solo la ndax liñ miinoon ci ak cant mooy yàlla defal la xéewal ba noppi nga doog a sant waaye yow nga jóg jëm ci sa ay noon te xam seen jubluwaay nga xam ne ñoom ñii moom wàcceel rek mooy seen yitte yow ngay sant ci maanaam natt yooyu nga war a tege waaye loolu nag alxuraan daf ñu ko waxoon Sëñ Tuubaa li mu demoon fekk ci bettu ko déedéet wala nabluwannakum la ñu alxuraan waxoon wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa thamaraati wa bashiri saabiriin bégalal ñi nga xam dañoo muñ ndax lan moo tax alladina ida asaabahum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun danaa leen nattu ci lan mu ne danaa leen nattu ci wàññi ko alal danaa leen nattu ci jëlug bakkan danaa leen nattu ci fitna danaa leen nattu coono danaa leen nattu ci mbooleem xeetu loo xamante ne rek dana tege ci jàmte dunya ci sëriñ bi waxoon na xusuuri xale wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi an rubani xasiru nga xam ne maanaam lii ñu may tey jii nii jël gi ñu ko jël jëm ak moom ci tukki gi mu ne samay kër gent na tàqali nañ maag samay njaboot maanaam tasaare samay kër tasaare samay daara jël alalu ndongo yi ñu ne ko mu ne lan moo ko yóbbee li madaxi alladi an rubani xasiru maanaam ngir tagg yonent bi waaye ngir liggéeyal yonent bi te nag bu ñu fàtte ni sëriñ bi liggéey bi muy liggéeyal yonent bi nii moom yonent bi ak sàkku xam nga wax naa la ci njëlbeen ne la problème dafa amoon solution bi nag yonent bi dafa ne raama la wax raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu waaw nga xamante ni maanaam sëriñ bi yonent bi moo sàkku ci moom ala alladi talaba kaw niyal xadim lahu salaamazil bariyatil xadim yonent bi moo sàkku ci sunu borom ngir Ahmadu doon solution bi ndax Ahmadu dafa dugg xulwa doon jéem a jokk ak yonent bi ci li nga xam ne moom la bëgg yonent bi ni ko fii mu toll nii de sama diggante yow dafa mel ni penkook sow maanaam mënuñoo daje nee na ñu demaat ba laylatul qadri di dugg si sëriñ bi defaat jotaay boo xamante ne dafa defaat xulwatu boo xam ne yonent bi da ngaa feeñu ne ko ñetti weer dong moo la dese ba doon xutbu zaman yilif jamono sëriñ bi ne ko loolu de lu baax la lu neex la waaye li ma bëgg man maanaam ëpp na loolu lii yonent bi ne ko loo bëgg mu ne ko li ma bëgg mooy fu ñu tuddee sa tur teg ma ca muy xaadimi rasul mu ne ko loolu day faat na ndax li ko doon maye maanaam amatul ndax tuur deret moo ko daan maye sëriñ bi ne ko man de loolu laa bëgg yonent bi ne ko man de bëgg naa la sopp boo xam ne bu ma sañoon nga bàyyi lii ndax ku ko mës a jublu buñ la dimbaliwul alko nga sëriñ bi ne ko man loolu laa bëgg léegi nag bi mu ko bëggee ñu tegal ko condition yi ndax nee nattu yi ñu doon teg sëriñ bi yoo ci gën a ndaw boo jëloon 15 wàlliw attanuñ ko maanaam sëriñ bi kenn tegu koy nattu yi jaam simple wala wàlliw waaye nattu yi yonent lañ ko tegal mu doog a tàmbali ak liggéeyam bi mu koy tàmbali nag mooy li nga laaj ci sànq maanaam dafa sant moom ci nattu yi ndax baaxoo woon nañu xam ni yàlla bu la defalee xewal nga sant ko waaye sëriñ bi kon jug gi mu jug la mu ci jublu mooy maanaam cant goo xamante ne day tàmbalee ci wàllu ay nattu yu ñu koy teg te loolu wax na ko nag wax na ni wahabali ma ashkuru fiihi bal yashkurullahi alayhi waaw mu ne sunu borom defal na ma loo xam ne du ma ko wax waaye nag li ci war mooy bal yashkurullahi alayhi li ci war mooy ma sant sama borom loolu moo ci war ndax li ma defal nee na loolu jommante naag di ko wax ñu ne léegi sant boobu nooy def mu ne waaye tamit wa wajaba war na aleykum maana an tashkuru képp koo xamante ne aju nga ci man yow cant googu wàccu la kon màggal Tuubaa ni ñu ko mën a waxee mooy ab murit farata la ci moom waaw te nag natt yooyu noonu wax dëgg na yàlla sëriñ bi wax na ni keroog bi muy jógee Mbàkke Baari di dajeeg tubaab bi ca jéewal ñu war faa jóge
jaari kokki war a jógee kokki dem Louga war a jógee Louga daal dem Ndar nee nañ sëriñ bi Ndar boobu def na fa 38 jours te waaye nee na 38 jours yow luñ ko fa teg ci métit nee na moom rus na maanaam di ko wax ñu jëlee ko fa indi ko Ndakaaru ci ñaari guddi yooyu ñuy wax nee nañ boobu mu dog sax mu ngi bëgg a jot dugal tàbbal ko ci néeg boo xam ne koo yéene jàmm ko yiw doo ko ci tàbbal waaw yooyu yëpp mu dund ko foofu boole ci 7 ans yi nga xamante ne maanaam def na ko ci géej gi maanaam dem Gabon nekkee fa ci barab boo xamante ne wax nañ ne maanaam sëriñ bi amuloon ko fa toppatool dara du lekkam du naanam nee na fa mu doon dalloo sax moom moo créé am mbaaru boppam boo xam ne moo nekk dalluwaayam taw bi di taw ci kawam ak lépp àll yoo xamante ne kéemaane na ba jéggi dayoo boole ci itamit lekk ya nee maanaam lekk la mu doon am ci lekk ku gën a suufi ci Sénégal gën a ñàkk lu mu lekk boo ko joxoon du ko lekk yooyu la doon jëfandikoo foofu nga xam ne loolu yëpp di ay nattu yoo xamante ne suñu borom moo ko teg ngir maanaam rek bëgg koo jox daraja waaye itam bëgg mu nekk liggéeykatu yonent bi waaye bëgg a xettali mbindee fii. leeral gi am na solo lool jërëjëf sëñ Modou kon ku tedd ki daal buñ ko déggee ci wàllum cant gi maanaam leeral gi mooy nattu gi gi ko suñu borom jox moom lay cant loolu moom kéemaan dëgg la maanaam bàyyi ñok tawfeex gi daal waaw yéeme na loolu waaye sëñ Modou dañ nekk di jublu bés goo xam ne bés gu màgg la bés goo xam ne moo waral suñu dund maanaam moo waral tawfeex gi ñu am lépp ñu am ko ñun murit gi rawatina jullit gi muy màggaluk Touba ñu koy jublu ci 18 safar waaye sëñ Modou maanaam ñun dayok màggal ñun ñenn ñi nuñ koy déggee mooy maanaam dem Touba sañse maanaam murite maanaam xéwalu gi bernde gi benn jëmm yi maanaam dundal ko daal ak mbégte gi waaye sëñ Modou naka la ñuy màggalee waaye sëñ Modou boo ci mënoon leeral rek maanaam ñun ñi nga xam ñu ngi waaj ngir jëm 18 safar gi ana naka la ñu war a màggalee màggalu Touba sëñ Modou bisimilah. jërëjëf Baye Ba jërëjëfati waaw màggal Touba day li jiitu mooy yàlla moom dana am solo lool li mu la tàndal nga jël ko ndax ki leen ne ñëwal sant bàyyi wala sa bopp de Sëñ Tuubaa bàyyiwul kenn muy fatal dafa am nu mu bëggee ñu sant dafa ne wala dimu fil fi'li maxtaaral karim waaye nag fa fii maxtaarahu lakum xayran yadum mu ne yéen samay taalibe na ngeen takkook liñ leen tàndal ndax nekk na ci liñ leen tàndal njariñ lu dul jeex xayran yadum kon sëriñ bi am na nu mu bëggee ñu màggal waaye nag Iba foofu dafa am lu si xaw a yéeme lool ndax li si yéeme mooy sëriñ bi bernde la woote sëriñ bi dafa ne képp koo xam ne sa mbég la saa bu bés bii ñëwee nang ma ci santale yàlla li dalee ci ginaar ba ci giléem kon bul ci xeeb ginaar waaye bul ci yéem giléem léegi nag ko ñu mel ni man nga xamante ni dañuy bëgg jàng ay junniy kaamin lu baax la junniy xasida lu baax la laxasaa yu yees lu baax la waaye sëriñ bi lu mu wax bernde kon nekkate boo defee yooyu yëpp yow te dugaloo sa dërëm ci bernde yi yow dañ laa màggalee waaye màggaloo kon xam naa suñu mbokk paaleen ngeeg ñooñu moom xam naa ne danañ kontaan waaw moom loolu ak caameen yi waaw ak caameen yeeg ñooñu ay sëñ Modou loolu yéeme na lool ci ko tedd bi waaw boo ci mënee indil ak leeral ci loolu rek waaw maam kon day mel ni xéwalu gi waaw maam mooy màggal gi kon màggal day mel ni ku la dàq lekk moo la màggal daal kay kéewal la loolu daal dëgg na yàlla moo ci farata goo xamante ni sëñ bi far na far goo xamante ne moo jiitu lépp léegi nag julli beeg njàngum alxuraan beeg ya ci des loolu moo wax dëgg neex yàlla sëriñ bi da kaa joxe ndigal sunu borom da ko joxe ndigal loolu wàccul kenn loolu moom wutul bésu màggal ak beneen bés bu dul beneen bés loolu moom fu ñu mën a ne dañ kaa war
dañ kaa war di def dégg nga ko léegi nag waaye léegi sëriñ bi lu mu woote nag sëriñ bi li mu woote moom mooy bernde mooy li nga wax sànq lekk ak naan am na noo xam ne nag dañ ñoo bëgg a xeebal suñu lekk geeg naan gi te suñu lekk geeg naan gi dara gënu koo kawe fa yàlla déedéet loolu dama ciy indi addis yu leer nañ ngir maanaam sax ñu bañ a jàpp ni waxu daanukat la waaw du waxu daanukat waaw ndax li ko waral mooy sëriñ bi muy wootee wax dëgg neex yàlla gisuñu ci benn téere man de gisaguma wax dëgg neex yàlla te déggaguñu itamit ci kenn koo xamante ne borom xam-xam ngay wax ni sëriñ bi li mu woote mooy nañ ñëw di jàng alxuraan di jàng xasida ak ya ci des déedéet sëñ bi dafa ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëwal sant la ma yàlla ci kon sëriñ bi moo joxe ni ñuy màggalee ci la wax ci ginaar ba ci giléem loolu lañ ciy indi lu leer nañu mooy dafa am ku ñëwoon ci yonent bi ne ko ayul islaami xayrun lan moo gën ci seen diine ji xoola yonent bi mooy wax mu ne ko tut'imu ta'ama joxe ñam li gën ci diine gi la wax de ñu ne ko lan mu ne wa taqra'u salaama joxe ñam waaye ak bari nuyoo waaye yow koo yéenewul jàmm doo ko ne ñëwal ñu bokk sant yàlla mbaa xam ne bés bu màggal mooy bés boo xamante ni sël bu yàlla am ci kaw suuf ndax maanaam kenn askaneew amul intermédiaire kenn askaneew la ko kenn yàlla lañ koy defal directement loo xam ne kenn mësu koo gis lu kenn mësta gis yàlla la ñu fas yéene sant waxuñu ne dañuy sant jaare ko ci ibba wala sant jaare ko ci gi wala kii mais yàlla la ñuy sant directement te loolu doon loo xamante ne lu war la kon ñam dafa am doole ci wàllu islaam beneen addis dikkaan na yàlla ne inna allaha laa yarda anil ibadi an yakulla aklata fa ya'lamahu alayha mu ne waat aw yasruba sarabta fa ya'lamahu alayhi addis yi ma lay wax ni lu wér la ñu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ñu wax ni mu ne ki lekk ngir yàlla wala mu naan ngir yàlla jublu ci sant yàlla nee na kooku am na ngërëmal yàlla maanaam gaa yi bu ñu raxasoo ba dugga seen loxo ba yëg ko am nañu ngërëmal yàlla mu indiwaat beneen addis ne at-ta'imu shaakiri bi manzilati kas-saa'imi saabiri mu newaat maanaam lekk leela ñam joxe ñam maanaam moo gën a kawe koor boo xam ne nit ki da ko koor sàmbonteg lépp lañ ko ca sant joxe ñam boobu mu ne koor boo xam ne nit ki dafa muñ maanaam deful leen lu yàlla tere joxe ñam boobu moo ko gën a kawe loolu tam di addis bu wër kon joxe ñam du loo xam te ne dafa woyof sunu lekk beeg naan bii du lu woyof xanaa bu dee lekk ak bisu lekk ak naan lañu woote xanaa yàlla moo njëkk a woote bu bisu lekk ak naan ndax yàlla tabaski lu mu woote tabaski bu la neexee jàngal 5000 kaamil solal dara bu gën a rëy demal julli ji boo rendewul amoo tabaski ah soo rendewul amoo tabaski maam duñ bu ñu xool forme bi sëriñ bi di diglee jaamu yàlla gii nga xamante ni moom mooy berde waaye dañuy xool ndigal li xam nga maanaam jaamu yàlla dafa am jaamu yàlla yoo xam ne doo xool forme bi kayfiye bi doo ko xool waaye xam na ngay xool da ngay xool ndigal li ni ma ko mën a waxee mooy soo demee ci aj màkkaa ngi nii lañ fay def xeer la ñuy wër di bàyyi fii ay junniy xeer ci misaal dem jël ay xeer di sànni ci ay xeer di yéeg ci ay xeer xam nga yow boo xoolee loolu soo amul ngëm da nga naan lii maanaam ay fo la waaye nag da ngay xool ndigalu ki la ko jox kon màggal yi si des yëpp day gunge waaye jëmmi màggal gi mooy bernde waaye li si des yëpp gunge la jàngam alxuraan bi day gunge waxtaan yi day gunge ñàngam xasida yi day gunge sañse yi day gunge waaye bernde mooy màggal gi leeral gi leer na naññ jërëjëf sëñ Modou kon day mel ni màggal gi murit gi kon nañ xam ne maanaam ku la dàq xéwal rek wala ku la dàq lekk rek moo la màggal kon murit kon nañ ko xamee noonu ci ni ko sëñ Modou leeralee waaw góor sëñ Modou waaye sëñ Modou xam naa dañuy dugg ci point bu mujj bi rek maanaam sëñ Modou yan njëriñ la màggal am ci diine ak ci réew mi ak ci yoon bi rawatina ci mbindeef yi
waaw muy ponk gu mujj gi rek ndax gis nañ ni moom jamono ji am na nu mel waaw waaye gis nañ ni màggal moom tawféexu képp kuy murit la rawatina jullit waaw kon yan njëriñ la màggal mën a am ci jeexantalu yoon wi ci jeexantalu réew mi ci jeexantalu mbindeef yi ak buñ ci jugee yan tawféex la ñu war a mën a indil am sëñ Modou bisimilah xam naa. question yi am na solo lool. jërëjëf. màggal gi day. ndeysaan Sëñ Tuubaa dem na ba wax ni sax mboolem mbindeef yi ñiy dund yu góor ñiy jullit yu góor yu jigéen ñiy dund ak ñi faatu nee na ak malaaka yi ak jinne yi ñii ñëpp amee nañ ma cant ñu ne ko lu tax leeral na ko innal muslimina wal muslimaati al axyaayi wal amwaati bayna al jinni wal insi wal malaaikati kullihim nag la wax xadru di an ni rida ñoom ñi ñëpp amal nañ ma cant lan moo tax ñu ameel ko cant mooy gis nga màggal gi bu ñëwee maanaam waa àdduna nañ ko yëgee waa alaaxira noonu nañ ko yëgee daf di bés bu symbolique xam nga la moo tax ki moom àdduna la ñuy sant maanaam màggal lu màgg la ndax li ko waral mooy santuñu ku dul yàlla santuñu ku dul yàlla nekkete lekk beeg naan bi ñuy def liñ ci jublu mooy jaamu yàlla la Sëñ Tuubaa du woote lenn te demul jaamu yàlla maanaam lekk beeg naan boobu nekkete jaamu yàlla la cant googu nekkete jaamu yàlla la kon ñii jël ne lii benn ruux la ne lii benn jëmm la dañuy xaw a juum ndax xam na moo tax ruux moom lenn rek la soxla leer te leer moom leer boo ko seetalee ba seetaan ko fa muy jeexee mooy maanaam gërëmal suñu borom léegi nag nit ki lépp lu muy def rek jublu cee sant yàlla day tàbbee ci biir gërëmal suñu borom kon laaj bi ngeen di laaj jëm ci ne bisu màggal dayo bi mu am ci réew mi bari na ndax njariñ la boo xamante ne sur le plan économique wax nañ ni màggal 2025 màggal gi généré na lu tolloog 300 wala 4 milliards ci économie wu réew mi wax nañ ni commerçant yi bénéficié wu nañ ci lu loo xam ne jege na 70% ci seen wàllu bénéfice wax nañ ni secteur élevage bi 33 milliards jaroon nañ ko ci màggal gi bu ñu seetee ku dem màggal yi kenn ku ci ne wax nañ ni gàtt ba gàtt dépassé na 105 000 par murit kon nga xam ni màggal gi wàllu économie li muy dugal ci réew mi beneen bi mooy ci wàllu ruux wàllu diine dafa bëgg jamono ji ne ñuy booloo màggal sël mooy événement boo xam ne dafay boole lu dolloog 6,5 millions personnes loolu leen yëkkati ñu ne sant yàlla loolu moom kenn mësu koo gis amul ci benn événement gàmmu ñu koy def dafa bari yeneen ak yeneen ñu koy def waaye bésu màggal dong mooy dajale murit tijaan laayeen ibaadu ñëpp kenn lu ngeen fi wut ñu sant yàlla loolu màggal dong moo ko mën ci màggal wax nañ sur le plan social ci ngay gis dimbalante gu kéemaan yi togg ay ñam di ko joxe waaye ci màggal la ñuy gis ñoo xam ne daawuñu wax ñu jubóole leen ba ci tarixa yi wax nañ ne am na benn màggal dégg naa ko sëñ Mamour Amdi mu ne am na benn délégation boo xam ne dañoo ñëwoon doon ñaari délégation ñee toog nee ci màggal lañ leen jubóole ba leen joxee kàddu benn délégation bi dana ñii bu ñu waxee yóbbaale ñi nga xam ne ci màggal lañ defaree diggante yooyu màggal kon defaree nañ ci ay diggante waaye defaree nañ ci lu baree loo xam te ne maanaam day rattaxal diggante nit ñi te alxuraan bi mu waxee innal mu'minina ikhwa dama ne fa aslihu bayna axawaykum yéen ñëpp ay mbokk ngeen kon na ngeen rafetal na ngeen yéwénal seen diggante yi màggal yéwénal la diggante yu baree bari yoo xamante ni dafa amoon ay gàkk-gàkk tour de famille yi boo xoolee léegi ci màggal lañ koy def mu doon ak daje ci màggal ngay ñëw ñuy joxe ñam amul xaaj ji amul seen kon màggal taxawaay bi mu taxawa ci wàllu diine yéeme na ndax lépp lu ñuy def ci lu baax ci wàllu diine rek bésu màggal boo demee fekk fa ci wàllu ruux ñaata kaamil la ñu di jàng suñu taxaar rek li ñu ko tàmbalee dafa ni
kenn ku ci ne na nga jàng sa kaamilu bopp yow tàmbalee ko sant yi waxatuma laak kaamil yi mbooloo yi di daje waxatuma laak safar yi nit ñi di def waxatuma laak itam boo demee Touba la ñuy jàng ci ay kaamil la ñuy jàng ci li mu xasida dañuy def ci salaatu ala nabi loolu yëpp ñu koy def ci ngir màggal Touba kon nga xamante ni màggal kaawteef la bu dee Ndakaaru sax sama classe gi bu weeru safar jotee xaaj bi jaayantu Dakar yëpp nga xam ne ay doxandéem lañ dootuñu jënd añ ndax mbégteem safar bi waaw kon nga xam ni màggal gi dayoom kawe na lool li mu defar daal bari na boroom xam-xam itam dinañ ci daje di def ay plateau di jàngale njàngaleem sëriñ bi waaye itam dinañ ci génnee ay téere boo xoolee comme ni kuréel yi def rek génnee enregistré boroom xam-xam yi dañ koy def nga xam dañuy daje génnee benn téere jëmale ko ci njàngaleem sëriñ bi wala mag ñi toppoon sëriñ wala yooyu maanaam fànn boo dem rek am na taxawaay boo xam ne daal màggal am na ko di ko jariñ ci réew mi jërëjëf sëñ Modou rafet nañ bu baax a baax leeral gi waaw kon ñu ngi fàttali ni mbokk taalibe bi yëpp ñu ngi àndoon ak sëñ Modou Sarr si émission xam-xam si Madina TV waaw xam naa sëñ Modou boo ñu mënee jox dernier mot bi rek incha allahu rabbi xam naa émission yi moom dinañ koy amalaat ci lu jëm ci safar gi lu yaatoo yaatu ndax xam naa ni moom waxtu bi moom daanaka moo ñu xaw a ñett rek waaye li nga bëggoon waxtaan lépp sax xaju fi moom waaw waaye xam naa ne dañ koy amalaat rek ngir dundal ko ci weeru safar gi yëpp daal mbokk internet yeeg ñëpp rek ñu xaar ñu ci bu baax a baax ci lu jëm ci émission xam-xam yi nga xam ne dinañ ko dundal ci weeru safar gi ànd ko génn ba jëm ci màggal gi yëpp kon sëñ Modou xam naa sa dernier mot rek ak tàggatoo lay tàggatoo mbokk taalibe yeeg ñi lay seetaan dañuy moo bi de dañ koy jëmale ci sant sëñ Fallou mi ñuy dimbali woote ko ca Touba ba ñun ñëpp ñuy bàyyi suñu lépp dem fekk ko Touba waaw xanaa dernier mot bi ñu jëmale ko ci loolu bu ko defee nga xamante ni yóbbal bi mu joxe woon ngir ñu koy màggalee ñu mën koo fàttali suñu bopp fàttali ko mbokk taalibe bi ndax wax nañ ni 1947 ci ndax sëriñ bi ba mu wuy jee boromam en 1927 sëñ Mourou Moustapha ñëw en 1947 ba diggante bi sëñ Mourou Moustapha nekkee diggante boobu yëpp màggal gi moom ku ci nekk da nga ko daan màggalee fa nga ne sëñ Fallou nag moom moo ko woote en 1947 murid yëpp jóge Ndakaaru ak fu ne ci réew mi di dem Touba di ko fa fekk waaye nag wax nañ loolu ndigal la ndax yéene sëriñ bi la woon bëgg-bëggu sëriñ bi la woon li ko waral mooy dafa ne woon nawetu shukruhu ladaa daari salaam wa inda Touba ya bil jismi waqilaam kon sëriñ moom amoon na yéene maanaam ñëpp bàyyi ko barab bu ne di ñëw di ko defee ci dëkk yi nga xam ne moom moo ko sancal boppam plus particulièrement Touba bi nga xam ne moom la ko sëñ Fallou woote waaw wax nañ ni itam sëriñ bi ñaanoon na boromam yaskuru zal jalaali wal ikraami insha a kulliya bilan siraami yow sunu borom na nga def sama cant gii muy wëy faw boo xoolee li fi jaar yëpp amul lu si gàllankoor màggal gi corona woo Ebola woo choléra ak yi ci des yëpp terewul murid yaa ngi màggal loolu nag sëriñ bi lu mu ñaan boromam la ba mu may ko kon sëñ Fallou mi ko woote bi mu ko bëggee woote dafa teg ay charte mu ne charte yooyu na ngeen ko màggal see bi ci njëkk mooy bi sarti allaa yakuna munkarun wala lahwun wala la'in nee na du ngeen fi def dara lu yàlla di tere waaye itam bu leen fi def lu naqari yàlla waaye bu leen fi fo ndax lan bala adamu wuhu la mu ci jubul ni ngeen koy defee mooy bi tilaawatul quraani jàng alquran wa zikrillahi tabaraka wa taala ak mboolem xeetu zikar yi bi anwaa'i maanaam mboolem xeetu zikar yi mu waxaat ni wa qiraatul qasaa'idi ak jàng qasaa'id wa itaami ak joxe ñam lil yataama wal masaakin ñi nga xamante ni maanaam amuñu doole wasilati rahim maanaam ak nemmeeku mbokk wa ziyaaratu saalihin ak ziyaare nit ñu baax yi sëñ Fallou noonu la diglee woon ñuy màggal kon ñu xam ni màggal gi jàngal xuraan ci la zikkar ci la jàng xasida ci la waaye itam joxe ñam ci la ci lu xàjjeeg seen waaye nag saafonteeg mbokk yi ci la waaye ziyaare nit ñu baax ñi itam comme niñ koy defee dem ci barab yi ziyaare kilifa yi dem ci yenn kilifa yi nga xamante ni itamit saa borom yàlla dogal na ñu ngi dund nga ziyaare leen nemmeeku sa mbokk lii yëpp mbiru diine la doon na loo xam ne Sëñ Fallu noonu la ko diglee woon ñu ngi jégalu nag bu baax ndax
may yi tax sëriñ bi woote ak cant daanaka sax bokkoon na ci li ñu waajaloon doon ko waaye temps bi comme dafa ñoo njett yeneen jotaay yi ñëw dinañ ci dikk ndax koo xam ne dafa ni daraja yi ko sunu borom may natt yi ni mu daan yokkoo ndax Cheikh Allah dafa ni saa bu ñëwaan natt yi lay yokk waaye waaye nee nañ itamit saa bu màggal gi ñëwee may itamit day yokk ñu ngi daaneel foofu sunu kàddu di jégalu bu baax a baax. jërëjëf sëñ Modou naa sant nañ bu baax a baax a baax gars yi doyaluñ sax moom waaye sant nañ bu baax a baax yàlla na saa borom gën a wéral xam-xam bi gën a wéral gëstu gi waaw di mboolem tawfeexu sëriñ bi rek waaw mu fekk la fi ba sunu borom yokk bu wér a wér barke xas day xam naa lii moom dinañ ko amalaat waaye waxtu bee ñu njëkk rek waaye nañ ko amalaat bu baax a baax incha allah waaw kon mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di sant bu baax a baax si suñu gan gi nga xam ne àndaloon nañ ko ak moom muy sëñ Modou Sarr di borom xam-xam nekk ci daara waa kër sëñ Massamba bi ñu ngi koy sant bu baax a baax si teewaay bi si disponibilité bi ak lépp ak waxtaan gi nga xam ne waxtaanal nañ ko ci màggal ñu ànd ko ak moom ak leeral gim ñu leeral ci màggal bañ jëriñu ci maanaam mun koo takk yóbbaale ko naa dañuy sant ñëpp rek di sant sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne moo nekk ci régie bi si ginnaaw di sant mbokk taalibe yi àndoon ak ñun ñëpp en direct ci seen télé bii di Madina TV national international ñu xam ne émission mi ngi nii ngeen abonné partagé ko mu yaatu ñu xam ne daal màggal gi ak safar gi ñu nekk nii jëm ci 18 safar nii lañ ko fas yéene àndee di ko dundal nii ngir murit yëpp xam lan mooy màggal murit yëpp mën a jëriñu ci màggal murit yëpp mën a jëriñu ci sëriñ bi rawatina mboolem jullit ak réew قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ما